King Production rawatina seen émission bi nga xam ne man si sama bi maa leen koy indil muy jotaayu koor waaye du ñuy ki nga xam ne mooy sama PDG nekk foofu ca diwaan yi fi nga xam ne rek mooy États-Unis moom muy Cheikh King Sarr ma koy ziar bu baax a baax rawatina suñu directrice bi nga xam ne moom moo ko nekkal fii ci Sénégal muy Soxna Jaara mu Serigne Saliou waaye tamit di bëggee bu baax a baax sama caméraman boobu nga xam ne macha allah moom mooy def boo def jantal laa koy tuddee koo koy Kader waaye tey nag du ma ci wéet ndax damaa indi nag ki nga xam ne macha allah xam-xamam dafa màcc ci li nga xam ne mooy jotaayu koor kooku di Fanta dama koy bàyyi mu nuyoog yéen Fanta nuyu naa la. dama lay bàyyi nga nuyoog ñi nga xam ne ñoo lay seetaan. waaw maa ngi nuyu ñëpp di nuyu suñu waa kër di nuyu sama borom kër di nuyu suñu waa kër sama ñoom yaay ak ñëpp waaw ñoom ñi nga xamante ne ni ñoo ma yebal fii bàyyi ma ñëw gunge ma ngi lay nuyu bu baax. Fanta tey ñuy waxtaanee li nga xam ne rek mooy jotaayu koor bu ne jotaayu koor liñ ci war a wax rek dafay daal di bari ndax da ngay gis kër goo xam ne ay wujje dañ fay nekk ku nekk daal di wane sa xeetu baax ku nekk di bëgg a wane ni nii laa mel ndax koor bañ koy wax looloo tax ma fa ne jaamu yàlla ak ñi nga xam ne mooy bàkkaar yi nga xam ne moom lañ def ñu daal di koy weesu li suñu kanam dañoo waroon jaamu yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar. waaw loolu moo tax am ñu nekk ci weer wi bu ñu duggee ci weer bi normalement ñu war a jaamu yàlla gëm li ñuy def mu yegg ci xol yi wujjee nag du ñàkk mais bu ñuy wujjee nañu wujjee ci wàllu jaamu yàlla gi joxe li asaka yi xam nga julli waxtu yu juróom waa laa gis daal. waaw tey dañoo gis ni tamit nga gis ni tey dafa am bërëm kër goo xam ne parce que da ngay gis ñoo xam ne dañuy fàtte sax jaamu yàlla bi da ngay gis koo xam ne dafay war a julli 2 heures xaar ba 5 heures wala ba ndogu ba pare nga soog koo julli man nag dama naan est-ce que du si borom kër yi ndax defe naa ni borom kër boo téye sa jabar na nga ko war a téye ak sa njaboot jàngal leen diine jàngal leen lislaam balaa ñoo noddu sax war a noo yeesal di xaar yow nga jiite leen lal seen si daal waaye da ngay gis borom kër goo xam ne du ko sax tal. waaw loolu lay am mais ak i borom këram. nit nag jigéen bu nekk war ngaa tànnal sa bopp borom kër goo xamante ne nii dalay mag ci lépp jiite la waxtu bi bu jotee mu yee ñëpp fajar mu yee ñëpp ne jug leen julli jug leen ñu jaamu suñu borom lu jot mu jiite mais borom kër gi ne léegi tamit taxul ñuy wax borom kër waaw. waaye ñu gis ni tam dafa am beneen boo xam ne tamit dafa am solo ndax da ngay gis ñi nga xam ne ñooy ñaareel ak ñi ma ko sañ a wax ñooñ samay xarit la man damay tooñante ñoom pa instant daf may neex may joxe exemple di ko joxe ci ñaareel yi ndax da ngay gis nit ñu daal di lay taq ñu bëri bu ñu leen taqee moment bi dañ naan bu nee suba la koor la ñuy daal di sëy si bu ko defee yow jëndoon nga say kaas say napp ak say tosson say xeetu baax yow doo da ngay fàtte ni sax yaa ngi si koor boo xëyee la matin nit ñi dañuy woor waaye yow yaa ngay xëy di xool noo jéem a jaagre noo jéem a dosé ka nga xam ne moo nekk ca kër ga ana loolu ndax soxla na ko ci weeru koor moment bi ñi nga xam ne ndogoogul. waaw loolu mënut a ñàkk parce que boo ñëwee faa nga wane. yow ni nga mënee. déggal loolu loolu say napp def jaagal xam nga loolu da ciy baax waaw yomb yi nga xamante ne nii tamit yoo lañ fekk si. yooyu du tee na nga mënee nga won ko. wane ko def ba mu baax. premier jour weeru koor moom ku ne xam nga ne dara fa yëg. déggal loolu loolu say napp xam nga. teg say kaas yu baax waaw loolu man dama dundal daal. da lay dundal waaw waaye dafa mel ni yow noonu la doon def Fanta daal doy doy na waar. ah noonu la yow di jikko jamono la xam nga jaamu yàlla bay jaamu yàlla tamit lu rafet da ciy baax. da koy fësal. waaw. Fanta xanaa dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak ñi nga xam ne rek ñoo la doon seetaan. waaw maa ngi tàggoog di la tàggu di wax ne beneen yoon yemoon si benn. kontaan naa lool si invité bi. waaw wax yi rafet na seetlu na di nuyu suñu waa kër ñoom ñu ma bàyyi ma ñëw di jiital nuyoo bi sama borom kër moom nga xamante ne moom ma bàyyi ma ñëw moom Malick Gassama jaabi borom Fouta Toora bàyyi si ak Assane maa ngi koy nuyu bu baax sama góor gu ñaawul googu waaw di nuyu sama wujju peccor gay xam nga ñoom Kaja Marie di nuyu sama goro yooyu nga xamante ne ñoom yor koor duñu sonal kenn waaw ñu sonal kenn seen benn goro si sukkaru koor xam nga Abi Mané Fan Mané xam nga maa ngi nuyu ñëpp di leen gërëm di gërëm waa famille Gassama yëpp waaw kontaan nañ si yow aca mbokk yi nga xam ne yéen doon seetaan lii laa leen di loon ci li ngeen xam ne rek mooy seen jotaayu koor yéen ñi nga xam ne nag yéen a toogoon dina seetaan defe naa ne lépp lu mu fi waxtaan rek am na si yëg-yëg jëlee ngeen ci xam-xam nii lay demee à chaque fois ma ñëwaat ak yéen ci beneen émission ak beneen thème merci beaucoup